man de cas bi daf ma dépasser sama ben cousin bi mu také jabar abou amul sax ñaari at mo ñew légui kër ga ané valise néna ma dafa am ben jigen gumu xamantel ci Facebook bi néna ñu continuer di waxtaan jamma santé demal nangam sangam dina ko jigen tu ko envoyer photo mo gis ko jigen ki taru lol néna ñu continuer di waxtaan néna ko jigen ki même ci tabaski bi sama cousin bi envoyé nako jigen 150,000 envoyé ko lude des fois day jek nak sama connexion da jeex sama cousin bi xagn bopam outal ko connexion defal ko lu nek néna ba légui musko gis néna suné ko appel vidéo munako sama yaay dafa tok sama mère munako d'accord am xol munako li xam nga lan lanay def dama bëgg nga ñëw sét ci ma Saint Louis bala ma dem voyage sama cousin bi da préparé né jabaaji man dama am séminaire Saint Louis comprendre comme dañu changer directeur yoy sama directeur bëss bu mu ñëwé daf na na dem défi stage Saint Louis ak yoy légui da jabaaji nako jabaaji defal ko valise zam ba mu rafet defal ko lépp légui dara dess lu ñu dem jabaaji nako kon man yow bébé bayal ma gungé le Saint Louis comprendre nga bay ma gungé le beau marché ma ngi jung sax jabaaji jël valise bi ñom ñaan ñu and sama cousin bi né mu ngi doon wogel bi mais jottu ko mu ne kon jugge Dakar di dem Saint Louis day jël temps suma koy dina ko jot mu egg ba bu marché ba gis auto yi nga xamne Dakar Saint Louis Dakar Saint Louis Dakar Saint Louis mu waxale ak mom jabar ji jappale ko bu mu dugal valise bi jabar ji dé ko yaa ngi dégg ne ko bébé Kumba Saint Louis mi tax ngay préparer sa valise man la tourne ëpp taxi duggu si dem sama cousin bi neena taxaw na bo marché 19h ba 5h du matin bi ni saratu bi ni nodu fajar 6h yoy neena lay soko jige bo marché moy 10 avant ñu nodu timis ba mi ni nodu fajar sama cousin bang fa legi mu ñew kër ga ne ma na wo jabar ci man legi suma ko wé lan la koy wax lan la koy wax bay way xalé yi nan bay di xanu Facebook sama gaay te gi fuma koy waxe ak lan lay wax sama yaay ah